salaamaaleykum gars yi nuyuwaat naa leen di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. Équipe nationale bu Sénégal jamono yi ñuy waxee ak yéen amuñu entraîneur ndax Aliou Cissé contrat am ak ñii di waa fédération bi jeex na jamono yi ñuy waxee ak yéen amatul benn contrat ak ñi nga xamante ñoo di fédération sénégalaise de football. 31 août bi nga xamante ne war nañ ko ginnaaw ci la contrat boobu jeex buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi jamono yi ci waxi prolonger contrat boobu ci la ñu nekk maanaam signé sax beneen contrat la ñuy wax. kayiti xibaar yi xam la nañu ne fédération bi ñoom pare nañu joxaat kii di Aliou Cissé beneen contrat boo xam ne dina ko yóbbu fii ba li nga xamante ne mooy CAN bii nekk suñu kanam weesu maanaam CAN bii daal nekk ci suñu kanam xëy na mooy doon li nga xamante ne mooy chance am contrat bi foofu lañ ko bëgg a yemalee waaye daal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Aliou Cissé moom loolu nekkul loo xamante ni daal gënal na ko moom li nga xamante ni mooy ay conditions ngir mu war a signé waat beneen contrat da ciy bokk contrat bi lu mu gàtt mu mat 2 ans maanaam ñaari at. voilà ndax kat dafa bëgg contrat boo xamante ni dina ko garanti ne moom bu fekkente ne jóge na ci CAN bi tam dina mën a dem ci lii di World Cup bi muy mondial bi nga xamante ne mu ngi ci suñu kanam voilà coupe du monde bi nga xamante ne mu ngi ñëw kii di Aliou Cissé bëgg na ci yóbbu équipe nationale bu Sénégal bu dee qualifié nañu waaye daal fédération bi ñoom li nga xamante ne mooy contrat wu ay weer bi nga xamante ne bëgg na ko nañ koo tënk nga xam ne ci ay weer képp lay toll buñ jógee ci CAN bi bu dee gisuñu lu daal seen xel fekk contrat ba jeex na ku ne doxam loolu mooy li nga xamante ni moom la Aliou Cissé di moytu moom daal contrat wu ñaari at lay laaj ngir mu war a mën a signé waat li nga xamante ni mooy payoor gi nag li muy laaj mooy 15 millions yi nga xamante ni moom la ñu ko doon fay sax ci li ñu weesu 15 millions de francs CFA chaque mois buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi loolu mooy li nga xamante ni loolu la ñu doon fay Aliou Cissé contrat bi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ba tey dinañu ko jébbal ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ci fan yi di ñëw ci suñu kanam su ko defee ñu daal di koy saytu état bi nga xamante ni nag ñoom ñoo yor wàllu pay gi ñoom itam dinañu jot ci yëf yi voilà kon mbir mi mu ngi noonu jamono yi équipe nationale bu Sénégal amuñu li nga xamante ne mooy entraîneur ñu ngi ci waxtaan ngir yokk contrat bi ndax juróom-benn weer lay doon wala boog juróomi weer file CAN bii nekk ci suñu kanam wala boog dañu koy dóoral ñaari at yi muy laaj dinañ ci xam lu leer ci kanam. est-ce que xam ngeen ne Edouard Mendy mooy actuel meilleur gardien du monde jamono yi Edouard Mendy mooy gardien bi gën a xereñ ci àdduna bi. lii nga xamante ne mooy lii di ay jaar-jaaram rek daf koy wane xam ngeen ne barki démb doon nañ leen xamal ne Edouard Mendy doon joué li nga xamante ne mooy 50e match am ak Chelsea football club juróom fukki jongante yi mu góolu foofu 29 clean sheet la ci am 31 victoire Edouard Mendy am na ko ci 50 match yooyu waaye moo am lu toll ci 107 arrêt décisif bal yoo xamante ne bu ci nekk mënoon a dugg Edouard Mendy dal di koy gàllankoor ba duggul téeméer ak juróom-ñaar ci 50 match képp jamono yi mu dal di gagné li nga xamante ne mooy Ligue des champions gagné li nga xamante ne mooy lii di super coupe d'Europe nekk itam meilleur gardien UEFA de la saison 2020-2021 nekk itam gardien bi nga xamante ni moo gën a gaaw ci li nga xamante ne moo atteindre 10 clean sheet ci lii di UEFA Champions League ndax Edouard Mendy 13 match képp la joué ci lii di UEFA Champions League dal di am lu toll ci 10 clean sheet amul beneen gardien boo xamante ni mos na def loolu. bu ñu xoolee gardien yi nga xamante ne ñoo fi jaaroon te gën a xereñ ku ci mel ni Iker Casillas am na 29 match balaa muy am li nga xamante ne mooy 10 clean sheet Manuel Neuer am na 29 match balaa muy am 10 clean sheet Oliver Kahn xam ngeen ko moom itam amoon na 28 match balaa muy am li nga xamante ne mooy 10 clean sheet wàcc si dem ba ci ñoom ay Van der Sar ak ñeneen Edouard Mendy moo ci kenn koo xamante ni moom 13 match képp la joué ci UEFA Champions League am ci 10 clean sheet 10 clean sheet yu gaawee noonu ci UEFA Champions League kenn mosu ko am kon jamono yi lii ñu fi wax lépp soo ko boolee day firndeel nag Edouard Mendy mooy gardien bi gën a xereñ ci àdduna bi ci jamono yi ñuy waxee ak yéen. Abdallah Sima moom daal dinay joué match bu njëkk niki démb ak Stoke City départul woon nag te dafa nekkoon ci banc bi waaye ci deuxième mi-temps bi daal dinay dugg ci match bi nga xamante ne Stoke City ñu ngi ko doon joué contre Barnsley niki démb la woon ci championship bu Angleterre. ki nga xamante ni sax mooy seen entraîneur bi dafa dal di xamle ne kii di Abdallah Sima ñu ngi séentu lu bëree bëri ci moom ndax seen attaquant bi nga xamante ne mooy Fletcher moom dafa dal di am gaañu maanaam du mën a joué ci match yi war a ñëw ci seen kanam loolu waral na ba jamono yi nee na ñu ngi compter ci ki nga xamante ne mooy kii di Abdallah Sima mu ngi njort ne kii di Abdallah Sima dina nekk joueur boo xam ne dina pare kon ñu séentu ne match yii di ñëw kii di Abdallah Sima bokk dina nekk titulaire ak Stoke City ndax moo fa sës gannaaw bi Fletcher amee blessure moom nag jamono yi ba tey mu ngi xam le ne kii di Abdallah Sima nekk na joueur boo xamante ni daal gis na ne joueur bu am technique la ko am ay qualité te it nekk na koo xamante ne mën na dégg nga indil ay problème ay défenseur maanaam daal
jamono yi bu ñu boole li mu fi wax yépp mooy jamono ñu ngi séntu lu rëy rëy lu bari ci ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima ci match yi nga xamante ni mu ngi ci seen kanam. ki nga xamante ni nag mooy défenseur jàmbaar bi ñuy wax Mikayil Ngor Faye xam nga kii di xibaar yi fan yi dañoo bindoon di wax ne dina dem fële nga xamante ne mooy Olympique de Marseille ki nga xamante ni nag mooy conseil am moom daal dinay xam la ne mu ngi dëggal loolu ci ne kii di Mikayil Ngor Faye day dem Olympique de Marseille lenn daal mooy li nga xamante ni moo ko fi téye ba mënagul a dem jamono yi mooy âge bi voilà âge bi mu war a am ngir war a mën a génn dem fële nga xamante ne mooy Olympique de Marseille loolu moo des kon xale bi ku mën a football la ku xarañ la te jamono yi kon dégg nga maam mbir mi sotti na diggante jàmbaar ak Olympique de Marseille dina dem fekk ji kii di Cheikh Amadou Bamba Dieng Olympique de Marseille nag ñoo yey ndax ki nga xamante ne mooy Cheikh Amadou Bamba Dieng bi nga xamante ne ni ki daaw rek la jógee jàmbaar dem foofu gis nañ ci lu fees seen bët ba jamono yi ñu am li nga xamante ni mooy ak déggoo seen diggante ak jàmbaar ba at bu jot benn wala ñaari joueur dinañu jógee jàmbaar dem foofu Olympique de Marseille kon jamono yi loolu waral na ba kii di Mikayil Ngor Faye mii Marseille gis nañu lu fees seen bët ci moom nag ab défenseur la dina dem fekk ji ci Amadou Bamba Dieng foofu la ci Olympique de Marseille bu fekkente ne at yi nga xamante ni moo war a tax ba mu dem foofule daal dina koy matale. ki nga xamante ni nag mooy Ronald Koeman nekk entraîneur bu FC Barcelone mel na ni temps yi bangam bi commencé naay tàng ndax kat coow li tàmbali na foofu nga xamante ni mooy ca Barcelone buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi fan yi ñu génn ki nga xamante ni mooy Laporta moom dafa daal di teg ay conditions ne ñetti match daal buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag da ñetti match daal la ñuy xaaree ki nga xamante ni mooy kii di Koeman ngir bu war a mën a dégg nga maam wane li nga xamante ne mooy mën-mënam ndax yoon bii nga xamante ne daal ci la nekk bu dee lii mu nekk dakkul moom dégg nga maam dinañ tàqale ko ki nga xamante ne nag mooy Koeman moom dafa génn ci geneen wàll di xam le ne ñi nga xamante ñoo de staff ba Barcelone nañu ko may temps bu fekkante ne am na li nga xamante ne mooy équipe bi yépp te deful li nga xamante ne mooy résultat yu baax mu ne nañu xaar ba am ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé ak Ansu Fati ci groupam su boobaa de su fekkante ne amul ay résultats yu baax lu leen neex mën nañu ko wax waaye jamono yi nee na ay blessure ñu ngi leen di sonal ñoom waa Barcelone nee na loolu dafa feeñ ci li nga xamante ni mooy résultat wu match yi nga xamante ni mu ngi koy amal. voilà kon Koeman loolu mooy layam maanaam joueurs yi nga xamante ne dañoo am ay blessure ku ci mel ne Ansu Fati ak kii di Ousmane Dembélé nee na ñoom lay xaar nee na daal bu fekkente ne ñëw nañu te résultats yu baaxul su boobaa lu neex gars yi mën nañ ko wax waaye jamono yi daal nee na mënaguñ ko wax dara nañ ko muñal rek ba mu am li nga xamante ne mooy équipe bam bu complet ki nga xamante ne mooy Reece James nekk défenseur Chelsea football club moom nag ni ki démb sax mu def match bu rëy ak Chelsea contre Zenit kayiti xibaar yi fesal nañu ne dañoo sàcc li nga xamante ne mooy médaille yi mu gagné ni ki daaw xam ngeen ne Chelsea saison daaw bi nekkoon ne saison bu neex ci ñoom bu ñu seetloo nag ki nga xamante ne mooy kii di Reece James mii ñaari médaille yi nga xamante ne amoon na ko mooy UEFA Champions League bi nga xamante ne gagné woon na ko médaille d'or la ci amoon ak beneen médaille boo xamante ne amoon na ko ci UEFA Super Coupe ñaari yépp la ñu sàcc ni ki démb te jamono yi ñu koy sàcc nag moom mu ngi ci Stamford Bridge ci stade bu Chelsea di football di def match bu rëy ci yooyu la jamono ci la ay groupe bu sàcc boo xamante ni dégg nga maam ay kawar lañ leen tuddee maanaam ay tapet moom noonu la leen tuddee ñoo dem dégg nga maam brook këram dégg nga maam daal di sàcc li nga xamante ne mooy sifa maanaam dencukaayam bi ñu ko sàccee nag ci li nga xamante ni mooy médaille yi ci la mu dencoon ci la bokk nee na yóbbaale nañu ko voilà te nee na moom nag jamono yi li ko gën a métti mooy médaille yooyu nga xamante ni moom rek la soxla waat ci mbir ci li nga xamante ne mooy càcc googu mu nekk lu métti nag ndax nit football na fi ba bàyyi football def 20 ans de carrière mbaa lu ko ëpp te mosoo gagné Ligue des Champions mën nañ ci cité ku ci mel ni Ronaldo Nazario nekk joueur bu mag boo xamante ni ku ne xam na ko ci football waaye ak yeneen joueurs yoo xamante ni yu mag lañu joué nañu ba bàyyi football te mosuñu gagné li nga xamante ne mooy UEFA Champions League moom mu am chance gagné ko gagné li nga xamante ne mooy UEFA Super Cup muy Super Coupe de l'UEFA ñaari médaille yépp nee na dañu ko sàcc nekk na lu métti nag moom ki nga xamante ne mooy kii di Reece James